def sëtam aksi di sunu sëriñ di sëtu Seydina Cheikh waaye di sëtu rasulillahi ni ko Cheikh nekke 1150 la maamam juddu Cheikh Ahmad Tidiane 1157 mu wattu alquran juróom-ñaari ku tey ka loolu la Abdou mag ñi dañ leen di jàngal avant ñuy génn ci seen biiru ndey dañ leen di jàngal avant ñuy génn ci seen biiru ndey waaw waaw kon kenn du judd jàmm kuy judd da ngay àggale mooy kuy judd dañuy complément la dañu lay loolu ngeen di tuddee tabax bu ñu pare nu mu tëdd nuñ koy waxee tabax bu ñu tabax ba pare war ko àggale finition moo gën a seer waaye fi mu seere la mokkale waaw ndax fekkul dara lu takk ci wetam luy nuroog po mu ànd ak yaayam ak baayam dund baay ba ak yaay ja faatoodoo benn bis taxu ko summeeku toog dafa gën a takku bu baax nag di jàng xam-xam ba dajale téere yépp kooku doorul dënn ni sama maam mooy diw dafa tegu ci yoon wi comme ni ci ñëpp war a tegoo jaar fi ñëpp di jaar am li ñëpp di am kullu suyuxi fa qawlun hakimun munfarida min haaratil ghaybi inna rabba xam nga xam-xam dafa am lu koy taaral mooy leeru xol ak ruux ak bakkan ak xel bi mu jàngee ba pare mu ne négal nag ma seeti góor yàlla yi ndax ma bokk ci waaw dafa xam am doon ak soog a dem fa waaw dafa jàng ba pare soog di jóg wuti gaa yi yàlla yi fu mu ko defee gaaya jàng di wut yàlla ba yàlla ni ko fii la ñun rek ñoo judd toog ñun rek a judd toog waaye mag ji kenn ku ci nekk déplacé nga fa nga juddoo wuti yàlla ab lu yàlla àndul du sotti lu yàlla àndul du sotti leeru yàlla fu mu tabbiwul loo ca def du sotti doonte ne da nga koo yanu doonte ne da nga koo yanu kama salil ximeeri yaxmilu bisa masalul qawmi alladina kadabu bi ayati llahi wallahu la yahdi nañ góorgóorlu Cheikh Tidiane jóge foofu dem Tunisie jóge fa jaari ba Égypte seeti Mahmoud al Kurdi yi mu gis ko sopp ko lool dafa sopp lu de daal di jóg gàttandi ko yaa bunayya anta mahbubun inda allah Cheikh di ak seegul mu jóg fi mu toog gàttandi ko jox ko ñoxo ñaari loxo yow ku ñu sopp nga ci yàlla doom ma matlabuka lan ngay sàkku mu ne ko matlabi alqutbaniyat al uzma mu ne ko laka aksara min zalik loolu mooy la ajam laa de ma ci gaa ñi xam-xam dañ koy sàkku xam-xamu kese mook bant bu dul tàkkayam da ngay xam bu saxaar rek la lay yokk xam-xam bu ne yàlla nekkul day wax ak yow di la gën a sànk waaye du la teg ci yoon xam-xam dugub la Mamadu nee na xam-xam dugub la ragal yàlla dim tos mais xam-xam bu amul ak ragal yàlla loole du tus Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif mooy ruuxul wujuudi mooy qutbul kawni markaz waay Cheikh mi duusiru saari ila naasi gox boo mën a dem dafa fekk ndongoom walaay boo mën a dem dafa fekk ndongoom walaay yu mat sëkk sëriñu gaa yi nii na te moom walaay Umarul Fuuti kuy moom ci weeru soo loxoy ca kaw Umarul Fuuti kuy moom ci weeru soo dama
Mam Maodo mi kuy moom ci réewi Soodaan wala Babacar Si moom way ci réewi Soodaan walaay Mansour Malick way ci réewi Soodaan walaay Bax Malick way ci réewi Soodaan walaay Maodo Fuuti kuy moom ci réewi Soodaan walaay ànd baaba ku doon moom ci réewi Baydaay kana bhaani bi duuman badal na Tijaan rijaal yépp ngi nii tey ni fekk Tijaan tey am na ki ma àndal te bañ ko waaj ku am na ki ma àndal la neex laaj Sëriñ bi yaa àndal baram ñu ñaan Abdou Aziz xam nga Seydina Cheikh ku jël tariqam ba tàkkusaan jot nga jëkkal kurus gi di waaj a toog di werd nee nañ la dajaleel juróom ci yow ndax nga yemm ndax ki ngay waxal dafa rëy juróom képp kuy toog di wasifa war na toog ba xelam ñëw léppam dellu si mu teewal déedéet mu teewal nit day sori bët teewalal rasulillahi boo ko mënul ñëwal ci cheikh boo ko mënul jéewal ci ki la ko jox ndegam matal na charte yi ñu koy joxe ndegam matal na charte yi ñu koy joxe charte yi ñu koy joxe day mat sëkk mu mën koo joxe bu ko matalul bu ko joxe day nax nit ki Abdou Aziz juróom yooyu nga toog ba mu yem nga dajale waat fukk ak ñaar ci biir wasifa wi fukk ak ñaar yooyu boo demee ba pare amaat na juróom yuñ ca teg ni la seetal fi nga demoon ndax àgg nga fa wala déet ngay soog di jóg di dem waaye bële teg toog kocc jóg dem demoo fet wasifa wi yombul Abdou Aziz yombul kuy wasifa ku nekk da ngay toog yemb dajale sa cër yépp toog sa teewloog sa xel yépp toog sa adama ki yépp toog ngay soog di commandé astaghfirullah alladi la ilaha mu ànd ak fukki charte ak ñaar nga di ko sàmmoonteeg moom ci biir Abdou Aziz xam nga kuy wasifa il faut que nga dal il faut que nga teew da ngay dal teew ak sukuunu wa sukuutu yépp day am na ngay teewlu tey tee ga ngay wasifa fukk ceeri leer yi joxe gën gi may sa ñaadi ne Abdou Aziz labbayka wér dëkkat wuy xëy di diw kanamam wasifa wa defagul yoon doo diw déedéet day leer gaa lay lakk ba génn ko ci sa kanam moo tax doo pare rek naan bàyyi ma continuer ndax Pape Makhtar day wax ko defee ñun ñëpp ñu dajalewaat ci biir kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fàttalikuwaat kan mooy yonent bi mbokk yi nañ leen waxtaan nag jot na ñu waxtaan wi du nekk waxtaanu daje wax dem lii ñuy wax it maa ngi yéen ci bokk yam bu ngeen ma dégloo rek juum déglu leen kii wax alladina yastamiuuna fa yattabiuuna moo ci am solo te nu ma déglu nañ déglu li ñuy wax rek ñu seet la ci gën a rafet ñu jël ko ndax bu ngeen ma dégloo rek gis sama bopp ci wax ji te bu boobaa dama leen di sànq kon bu ma kenn déglu nañ déglu li ñuy wax bu ñu demee segg ko bu leen ni Serigne Mbaye ko wax rek rafet na déedéet wax dañ koy segg Abdou Aziz te nit du jël kurus di wër di wasifa ba pare la ñoom di tuddaat lu ñaaw déedéet warul nekk mënul nekk booba wasifa wa duggagul bu duggee doo ko def la tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya fa ida alladi baynaka wa baynahu ka annahu te ma yulaqaaha illa alladina wa ma yulaqaaha yëgale rek baax na yéen ngi yëgale waaye baax na ci ñoom baax na ci ñoom yëgale gi ñu yëgale Abdou Aziz xëy jox la ne la demal Dakar jox la oto ak essence ak yëpp nga xëy tëdd kañ ngay àgg Dakar gaaw a dem doo gaaw a xam la guufaanul de moo ne aljanna ngi ci sunu loxo ñun ñëpp billaahi aljanna ngi ci sunu loxo safaraa ngi ci sunu loxo dañu seet buñ ci gënal nag àjjana buñ ci gënal rek la ci yàlla soxla la ñuy tànn ajana yeneen ni si wa inna hadaynaahu imma wa imma ci yàlla
jàngalekat yaa ngi fees dell ci place bi waaye kenn ci ñoom mosu cee joxe épreuve yi te xale yi dugguñu ci classe pour examen balaa ñooy jox xale yi épreuve yi xale yi dañuy dugg ba ci biir classe bi toog yor seen big ak këyit dara du leen takk ñuy soog di yëkkati këyit di jox leen. ana faal. jàngalekat yaa ngi fi fees dell waaye Abdoul Aziz aljanna lépp a ngi ci sunu loxo fa ngay jaar ba ak lépp a ngi fi. aljanna nan ngay xeexeek sa bakkan nag ba àgg. ti ay foofu la nekk wa xaasibi nafsa fi dunya